ban salaatu la nit di am ndigal amul benn salaatu bu ñuy joxe ndigal mu wér salaatu bi wér yonent bi joxe na ci ndigal te mooy allahumma salli ala muhammad ñëpp ko bokk boo xëyee mën nga ko kenn amul droit jox la ci benn ndigal ndax du alalu kenn du moomalu kenn waaye salaatu bu waaye añ santañ salaatu bu am ndigal nga foog ni yaa ngi koy def di julli ci yonent bi naam bu la neexee tuddee ko julli ci yonent bi waaye ndax bokk na ci li yàllay validé kooku question la war nañ ko yooyu moo ci dee léegi nag wasifa yi nga daan am mag ñi dañ ci daan barkeelu parce que tarixa bi dafa am wazaif yoo xam ne dañ ko ci daan def mais wasifa yooyu boo demee ci nawetu muntasib Cheikh Sukayri ci wax na ni yooyu dañ ko war a écarter bokk na ci wasifatul kubra nga xam ne astafurlah azim mazilal hayy qayyum bi boo demee foofu 7000 nga ko fay jàng wasifatu suada yi am na nga xam ne foofu hayy qayyum bi mi ngi nekk 700 wasifatu fuqara yi am na 50 ngay def astafurlah azim la ilaha hayy qayyum am na wasifatu ahlul haqaiq nga xam ne astafurlah bi rek 5000 la am na wasifatul muhibbina al majdubin 5000 la wasifatul fath wasifatul aqtab wasifatul lagwaat wasifatul hamdi wasifatul wusta wasifatul rabbaniyin wasifatul muhammadiyin wasifatul subh wasifatul samadaniya ak wasifatul kubra beneen boo xam ni bii mu ngi ceeg 300 léegi nag yooyu yëpp boo ko xoolee dafa am ñu ciy barkeel mais ñun soxlawuñ ñu bopp ñun ñu ngi soxla wasifa bii nga xam ne mooy bi ngay ñaan weer duñu may la ko buñ la ko xasee ba may nag charte yi ñu la koy mayee mooy boo ko xasee ba jël da nga koo war a defe ji ca mbooloo ma moo tax boo jëlee tarixa bi da ngaa war a dem julli ci ca mbooloom charte yi bala ñu la koo jox dañ naan la boo ko jëlee amoo droit julli yow kenn da ngaa war a julli ji ca jàkka ja boo amul ngànt soo amul ngànt soo koy def wasifa yi waroo ko def individuellement su fekkee ni am nga ay ñoo ko defandoon demal ca mbooloo ma njariñ ya nag dafa bari am nay ngànt yu tax bu la dalee mën nga faa bañ a dem soo feebaree bul dem soo gaanaa bul dem soo tiimee kuy feebar bul dem kuy waaja dee bul dem bu taw bi bëree ba bari bul dem bu ngiro amee bul dem ragal ñu dóor la wala ñu rey la bul dem donc yooyu am na ay ngànt mais su ngànt yooyu amul nag benn taalibe cheikh amul droit dégg jàkkay wasifa te demul ca jàkka ja wasifa soo demul da ngay génn ci tarixa bi parce que chartu tariqati li tariqati laa lahu say xaaj maa ne na charte bi même cheikh moom ko tarixa bi moo ko moom est-ce que loolu am naa fi benn laaj bismillah mooy am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne kaay ma jox la salaatu ala nabi ñu ne ay ngeen baal ma ci kàddu gi ñu ne ay caaxaan la parce que du lu ñuy joxe comme julli ci yonent bi ñëpp a ko bokk am na ñoo xam ni bu la bëggee damm danaan la naka ngay ñëwee naan jox ma nangam yu may kii wala jox ma nangam yu may kii maanaam joxe dara ci lislaam tudde ko jox ma tarixa bi am na ñoo xam ni seen fikra mënu koo dégg waaw parce que xam nga lu tax mooy li ma dox léegi rek sëñ Maodo xam-xam bu bariwul dana indi coono torop avant ma lay tontu ci xam-xam dama lay tontu ci xel suuf si kan moo ko moom du yàlla waaw yàlla suuf si yàlla ko moom léegi yow boo ko bëggee da nga koy jënd bala nga dem domaine ñaan leen ko lan ngay ñaan domaine suuf si du suuf yàllaa ko moom wax nga dëgg rek c'est-à-dire logiquement du suuf si du yàllaa ko moom ndox amoo droit dem fa la neex tabax sa kër waaw déedéet léegi nit ni la kaay nga tabax sax da ngay jënd ci suuf si kay door a tabax waaw léegi nag yow suuf si yàllaa ko moom ñëpp ci bokk nga dem di ko jënd wala nga di ko ñaan léegi nga tur yàlla ñëpp a ko parce que xam lu tax tur yàlla dafa am ay danger yu ci nekk moo tax boo gisee yàlla ni wattabi' sabila man anaba ilayya toppal yoonu ki jëm si ci man yàlla mënoon wax sa wattabi' sabili toppa sama yoon yàlla ne wut leen sëriñ parce que boo amul sëriñ iblis da lay fooyee benn moo indi ati'u llaaha wa ati'u rasul waaye yem mënu na caa yem waaye daf caa teg woo ulil amri minkum yemu ca yàlla ne ittabi'u topp leen man sëriñ boo xam ne laa yas'alukum ajran lim lay dimbalee du la laaj loo ko fay waaye waxum muhtadoona daf lay gindi yëgën iblis turu yàlla lay weer ba am doole turu yàlla aziz iblis ci la amee lim am est-ce que xam nga ci lay duma ñi muy duma ñëpp moo ne ko bi izzatika ci suturu aziz bi nga ma jox ba ma weer ko ba mu nangu la aghwiyannahum ajma'in waaw ci màggam ci ma waaw ci non maanaam bi xam nga instant dana tur daraja mais turu yàlla yi aziz bokku ci waaw wax dëgg yàlla moom la weer yëg nga ni même sa nopp sa miu la sa ruux doon sikkar ba sa nopp mën a déclencher pour nga mën a dégg basiru moom la sa bët ruux doon werd ba sa bët mën a déclencher nga gis mutakallimu la sa doon werd sa ruux doon werd ba sa laa mën a wax loolu beneen cadre la waaw beneen xam-xam la loolu beneen biir waaw léegi nag moo tax tur iblis si boppam tur yàlla lay werd moo tax subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun nuurul izzati yàlla du ci bind dara léegi nag aziz boobu dem na ba am ci li mu bëgg léegi nag moo waral yow boo bañee am jafe-jafe da ngay wut ku la tane ci yoon wi wan la fii nga war a jaar benn
bu ñaareel ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu jàngal saxaaba yi parce que laa ilaha illallah wax naa léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ne wax ñu ci loo xam ne buñ ci téyee dana baax mu ni ndax néeg bi am na ku fi ne ñu ne ko déedéet mu ni gëmmu leen ñu gëmm mu ni wax tëj leen bunt bi ñu tëj gëmm leen ñu ni wax laa ilaha illallah moo laa ilaha illallah jarul woon tëj bunt jarul woon gëmm parce que xam nga lu tax iblis seytaane ni ngay xaree mango weñ jógee fu ne ñëw soo yëkkatee turu yàlla noonu la iblis di dawee ñëw pour fooye la moo tax kamasali insaan isxaal kamasali seytaan isxaal lil insaani ukfur day bàyyi ba ngay nekk di gën sukkuraak dee mu ñëw ni la weddi daal lay jox ndox nga mar bay bëgg a dee iblis tàllal ndox nga daal di naan iblis ne man na pare naa ci ukfur falammaa kafara qaala innii bari'un inni axaafu rabbal aalamiin léegi nag pour bañ ñu fooye la moo tax ñu naan yàlla ni leen topp leen koo xam ne da leen di gindi nan la lay gindee di nga wedd turu yàlla gaañu parce que ñaari turu yàlla baasitu ak xaabitu bii day taal bii di ngëpp ndox mu sedd boo ko defee ci kaasu ataaye sotti ko def ci ndox mu tàng day toj parce que ñaari force yi du waaw mais léegi loolu moo ne ci turu yàlla yi moo tax ay maa ngi ni alhamdulilah zid tey siir yàlla na sama daraari am nañu ak daraari saba d'accord mais am na ñoo xam ne turu yàlla yi ni ñu ko nosalee ba nit jàng ko te gaañu loolu foofu la secret bi xaafe du raafe nan ngay jàngee ba tàngaayu wàccee saafe ak yëkkati ko weddu la gaañ loolu tax loolu dafa am doole ci turu yàlla yi léegi moo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit boo amee nitu yàlla mu xam ni lii yow sa température méngoo na ko mu jox la moo tax nga gis nit ñi di werd di dof am na ñoo xam ne ci télé bi la ñuy dégg ay lim da ngay xëy suba sermone parce que li nga werd boo amul ko loo encadré jox la ko loolu du sotti moo waral nag man ne la boo gisee ku mel Cheikh Omar Fouta radiyallahu taala anhu ci xam-xamam gis ku mel ni sax Seydi Hadji Malick di reconnaître seen xam-xam gis ku mel ni ñoom Baye Niass ñooñu bu ñu demee ba tey ni lii kat dañ koo war a jël parce que du caagin salaatu ala nabi rek la ñu war a jël mais yow